Doro Gueye bu jógee fi ñii ñoo ma daan fay nag APR tey laa di ko wax ñii ñoo ma daan jox xaalis Doro Gueye Farba Ngom Pam Malick Ndour Abdoulaye Ndiaye Ngalgu des na kenn de Doro Gueye Pam Malick Ndour Abdoulaye Ndiaye Ngalgu Amadou Ba ci la nekk ndax doom jéema daan yónnee xaalis Ibrahima am na keneen borom bopp bu ovale bi ñii ñoo ma daan jox xaalis may wax te li ma daan wax yépp dara du ci dëgg Cheikh Yirim waaw kay Cheikh Yirim lin ma daan jox xaalis may wax ci Ousmane Sonko yépp ay dul la fii 2021 ba muy metti ma ànd ak ñoom naan Ousmane def lii Ousmane def lii Ousmane deful dara man xam naa ne ay dul la de ma topp leen rek ñu may jox xaalis guerre bi metti lool ñu ne taal nañ kër Kaliphone ñu ne fan la ni waaj a taal nan taali kër Adamo Doro Gueye woo ma téléphone ci guddi gi ne ma non il faut protéger il faut te protéger ma ne ko nu may protéger man damaa nu may protéger moom kay yaa yéen a ma dugal ci lii waxal lii Ousmane xeex baa ngay joon kër téléphone kër Kaliphone ngay tàkk ndax taal nan ko te sama kër yaay jéena tabaxuma ko sax Ibrahima ko tabax ma jàpp ci rek amaguma kër Ibrahima la ma jàpp ci ñu tabax ci kaw kii tabax ci kaw buñ ko taalee rek moom mooy loolu Doro ne ma bu dee forme de sécurité policiers yi mu ne tout Dakar sax es bi ni mu toll nii pour koñ yëpp am policier ay policiers yu lay garder problème la moo tax yow da ngay wut ay sécurité ñu fay leen kenn ku nekk ak lu muy fayeeku nga defal ma bilan bi ma yónnee la ko ma woo Matar Gueye woote Thiès man ñii ni ma leen xamee te li may wax nii ku ci weddi ma teg sa audio léegi man damaa dem ba sës maanaam APR bu ci dof-doflu duggati ci Ousmane Sonko ma kat sa ndey say audio te képp ku ma am fit na weddi ku am fit gënal ku am fit ñi may lim nii génnal ne mosoo jox xaalis Adamo rek loolu rek laay xaar ku ci am fit yow génnal taxaw rek nga ne man de musuma jëflanteeg Adamo donc ma kat ndeyu réew mi kese nag yéen ñee rek may dégg ku ci am fit rek génnal te ay preuve Doro ba ma waxee loolu ma woo Matar Gueye mbër ne ko dama soxla sécurité ndax patriote yi yëngu nan te taal nañ kër Kaliphone man cee teg sama kër Matar Gueye wutal ma ñeenti ponkal juróom lan ndax ban ma wanee vidéo caméra yi xam nga man sama kër danoo yor ay vidéo caméra Ibrahima mu kole gaare soo bësee da ngay xool ñaataa nekk ci mbedd mi ñii ci mbedd mi la ñuy toog ñii ci kaw terrasse bi ñii ci kaw 5 lan yàgg ñu fa nag ba coow li calmé Ousmane Sonko ji ba mu calmé lan ñibbi ñu fay leen ku nekk 150 000 ñoom ñëpp Doro leen fay Doro moo fay xaalis bi yaa ngi dégg lii lan may defal ak ñeneen man damay toog ak ñoom fu ne ci Paris di ànd ak ñoom lii Adji Sarr di def ak Ndeye Khady Ndiaye ñu ko koy defloo nii maa ko ci jiitu fuuf mais dama dem ba xam ne àdduna amul solo te nit ki lépp loo waxal doomu aadama te du dëgg boo dee ci kanamu yàlla di nga ko layoo Ousmane Sonko deful dara man de dama part personnel li ma dox yëpp damay dul ñoom ñoo nekkoon sama ginnaaw rek comme ni ñuy def nii di la manipuler waxal lii defal lii créer lee defal lee Sonko deful dara wàllu yu la Ousmane Sonko fen rek lépp ay dul la léegi nag dossier Adji Sarr ba ma ci duggee Adji Sarr ci boppam moo ma woone damay boole ak yaa faatu yaa en m'adressant à ce jour à vous à ce jour il me revient le douloureux souvenir des martyrs de la démocratie sénégalaise, des amputés, des blessés et des anciens prisonniers. Je garderai toujours à l'esprit les lourds sacrifices consentis afin de ne jamais vous décevoir. Asalaamaaleykum sama gaay sama gaay temps yi wax dëgg yàlla Adamo téye na dëkk bi Adamo mu ngi seddal xolu patriote yi ak képp koo xam ne yàlla dalaa baaxal ci biir réew mi Adamo loo bonoon instant yaa ngi koy baaxaat la ilaha illallah en tout cas kontaan naa si yow patriote yi bëgg nañu like leen vidéo bi nag te ngeen may ko ay kër Adamo bi da ngeen ko war a may ay kër yi xonq cur parce que kii maanaam li ma doon def yëpp def na ko liggéey bi nga xam ne moom lañ waroon liggéey yëpp liggéey na ko ba mu set wicc léegi nag waxoon naa leen ne leen dinaa leen toppal live bi xam naa ne am na ci yéen ñoo xam ne peut-être raté nañ live bi seetaan nañ ko mais daf ca wax ay wax yu am solo yu garaaw lii lenn la ci rek de mooy ñii mu doon lim nii naan ñoo ko doon fay pour muy wax ñun xamoon nañ ko
ñan ak ñan la moom nag tudd na ay tur tudd na ay Doro Gueye tudd na Farba Ngom tudd na sax Amadou Ba moo ko tudd de tudd na ay ñoom Cheikh Yérim Seck tudd na ñeneen ak ñeneen léegi nag affaire yi daal mu ngi noonu gis ngeen nag lii la de lii la Ndeye Khady Ndiaye rek moo fi mu wax dëgg ay kaasam toj na mais li gën a garaaw bu gën a garaaw moom ay mbokki boppam instant yi ci boppam ay mbokki boppam laa leen wax de génn nañ taxaw di ñaawlu taxawaay bi nga xam ne moom la am mais Ndeye Khady est-ce que doo delloo avance bi rek bu fekkee da ngaa lekkoon ba pare yow mënuñoo dégg ay fan yu néew ci ginnaaw ñu ne da ngaa am problème location ba amoo loo fayee ñu tegaat ci ay fan yu néew encore nga mën a yëkkati 645 000 di ko envoyé Adamo pour lan pour mu lay waxal lii nga ko doon wax lool waxal ma lii audio yi Adamo teg na ko démb dinaa leen tegalaat lépp fi ngeen diglu ko 645 000 nga yëkkati ko di ko envoyé nit pour mu lay waxal mais gars yi xaalis bi fan la jógee maanaam l'argent du contribuable la wala comment di sama comprendre ma gars yi réew mi am na xaalis gars yi pour comploter pour benn nit gars yi dañuy financer ay millions ñii di jënd ay vidéo 2 milliards maanaam vidéo yi gisoon nañ ay vidéo yu gars yi bëggoon jëndee 10 millions ay vidéo yi existé wul mais gars yi ñoom dañoo romb 10 millions dem ba 2 milliards pour am vidéo te vidéo yi yéen bëgg doo leen ko am parce que existé wul léegi nag moom ci boppam ñi nga xam ne ñoo ko jege di ay mbokki boppam àndu ñoo moom te dinaa leen si ñamal tuuti ngeen déglu dinaa leen tegalaat li des ci live Adamo bi li ci ëpp solo dinaa leen ko tegal di ngeen ci dégg ay kàddu nag yu xaw a dëgër tuuti mais comprendre leen rek parce que fi mu toll nii wax dëgg yàlla parce que yooyu ñu ngi ci ginnaaw Adamo parce que li ma doon leeral da nga koo leeral yow fenn daa judd léegi màgg léegi bi jaaw léegi dee léegi te lépp yaa ko rey kon nag yow fi mu toll yow da ngaa mérito cant aku ngërëm waaye da ngaa mérito ñu may la ay kër kon nag gars yi xool leen lii ma leen di waaje woon seetaan leen ko. di la xamal ne la Ndeye Khady Ndiaye moom kenn aw kartam na ko téye aw làmmiñam te ñun képp ku bokk ci man Anta Diagne ak képp ku ma jub ak képp kuy sama doomi ndey ak képp kuy sama doom ñun ci Ousmane Sonko lañ nekk te duñ ci génn tey duñ ci génn ëllëg moom nag moo mën a taxaw ne moom bana leen moom bu leen baxee moom kenn la de nga xamal ma ñëpp ne leen man Anta Diagne mii yaayi Ndeye Khady Ndiaye ak Ousmane Parane ak Baara Ndiaye Mbaye Ndiaye Ndeye Khady Ummi Ndiaye Mati Ndiaye ñëpp ci Ousmane Sonko lañ bokk mennam Ndeye Khady Ndiaye moo ne moom moo génn ci Pastef moo ko waxal boppam bu fekkee dogu na ca da ca continuer te téye aw làmmiñam man fa ma nekkoon démb ba tey fa laa ne man ba may nekk ci Ousmane Sonko booba Ndeye Khady Ndiaye sax amagul problème Ousmane Sonko bi fii mooy nii añ fa daan ñëw di wote di dox ok léegi naan Sonko kon nii naan Sonko may la man de Sonko fa maa neex far yàlla def mu gën a leer gën a feeñ gën a nekk ci ligne bi damaa bëgg su fekkee lu mën a jàll la nga jàllaleel na ko te yàlla tax man nag maa xamul fa ñuy jaar ba jàllale waaye man Anta Diagne ak sama njaboot suñ carte Ousmane Sonko ko moom fekk ba ñuy watee bu ma diw ci diggante bi seen carte ak sama carte yëpp Ousmane Sonko ko moom. waaw léegi nag dossier Adji Sarr ba ma ci duggee Adji Sarr ci boppam moo ma woon ne damay booleeg yaay Fatou Diagne ne ma yaay Fatou Diagne day gën nag kilifa gi sax dum naan tur bi Macky Sall la. xaaral ma naan mais mu sedd ci loolu. moom Adji Sarr moo ma ko wax yaay Fatou Diagne day gën nag Macky Sall lépp lu ma soxla yaay Fatou Diagne moo ma koy defal moo may jox xaalis bu bari boo ñëwee ñu comploté Diomaye Faye danañ lekk ci moom xaalis bu bari comme nin ko daan defee ci APR parce que ñoom danoo bëgg may wax loolu tax a génn nii bu ngeen bëggee dégg-dëgg Diomaye plus de 2 milliards la génnee jox ko Ndeye Khady Ndiaye teg ko ci taabal ji pour ñu yàq Ousmane Sonko pour mu changer version ñoom ñëpp kenn du ci ay gor ay jaam lanu man jéem nañ maa corrompre côté bu ne Ndeye Khady Ndiaye mii nee na ma man Adamo mën na maa booleeg Assis Faye ak Mansour Faye barke alxuraanul karim yi Ndeye Khady Ndiaye di ko weddi
ma ne ko duma ko def waaw man léegi damaa dem ba gore patriote yi man dama ne combat Ousmane Sonko bii barke Serigne Babacar Sy kenn du ma ci xolal kenn du ma ci jënd billaahi wallaahi wa taala yi bu ma doon jënd par saa yi ma gis benn patriote ñu naan non Adama gëmul dara bu gisaatee xaalis bu bëri day dem saagawaat Ousmane Sonko man ne man patriote dañ may jox xaalis yéen yoru leen xaalis di yéen ku leen jàpp di leen jàpp te yàlla tax rek ku leen di jàpp di leen jàpp ngir seen bëgg Sénégal rek ak bëgg Ousmane Sonko mais xaalis bu ngeen di joxe moom wax dëgg yàlla patriote yi am nañ ko mais Ousmane Sonko moom fayul xaalis kenn Sonko ku ko bëgg moom wax dëgg yàlla doo torox ndax patriote yi ñoo lay gis yéene la lu ne ñoom danoo baax seen xol dafa rafet duñu fay nit mais mën nañ teral doomu aadama mais Sonko du joxe xaalis pour ñu koy défendre man maa dem ba xool xam fi dëgg bi féete gisoo gaynde yaa ngi commencé Bellingham léegi man maa dem ba xool xam fi dëgg bi féete ma féete fa muy Ousmane Sonko barke Serigne Babacar Sy Ousmane Sonko mooy dëgg lu leer laa leen wax man damay jégglu di tuub ci li ma ko daan wax ak li ma daan wax loo di ma ko yónnee ma di ko wax te dara du ci dëgg lépp ay dul la Adji Sarr ci boppam moom nee na ma man ci lamiñam que waa APR ñoo ko doon comploté muy def lii muy def li mu doon def lépp complot la te gañëwu ci dara amu ko ci dara parce que Adji ni mu yaakaare woon noonu lay réussir ci dossier bi réussir wu ko noonu gars yi dañ ko utiliser day ci maan yem ma ne ko nag lii lépp yaa ko teg sa bopp parce que wéro am def nga séeréer yëpp yaa ci gën a doxaan sa ndey deru séeréer yi ngeen yàq parce que ay jàmm ngeen séeréer ba muy séeréer nit ñi dañ koo nawoon bëgg ko mais ba ngeen duggee ci askanu séeréer la séeréer yàqu parce que ay jàmm ngeen te séeréer yi ay gor lañu yéen ay workat ngeen du ngeen ay nit ñu baax yaa ngi dégg léegi nag Adji Sarr jéem na maa indi ci côté boobu ba sonn man maa bëgg te ñëw parce que man li des sama àdduna kenn du ma jële ci patriote kenn du ma jële ci bëgg Ousmane Sonko te kenn dootuma jëndati fii ba ma taxaw fii di wax Ousmane Sonko lu ñaaw barki Serigne Babacar Sy man damaa gëm ne lu doomu aadama di maye rek liggéey mën na koo may xaalisu gouvernement bi rek la ni mayee te xaalisu askan bi la dafa am fooy toll il faut nga jàppale askan bi jàppale sa réew bàyyi sa intérêt bopp tey xool intérêt sénégalais yi jamono jii fii laa toll gëj na maa kaade gëj na maa génn di wax xam ngeen léegi kan moo mën a génnee Sonko rek ñu génn wax ay kàddu yu ñaaw Sonko ma génn ñu génn dal ci kaw Ousmane Sonko ma génn Sonko rek moo mën a génnee jamono ji laay fi gars yi di wax ak li Khalifa Sall di wax ak di dajale ay nit di kaa midi ak soir maa ko dàq foofu paren saa yi mu teg benn cas de waaw merci beaucoup Bellingham paren saa yi mu teg benn cas te xamul ne cas bi mu teg boromam ci man la ñëw ma ne ko defatuma loolu mu dem ca Kali damay toog di ko seetaan mu leer ma ne kii ñëw na ci man maa ko yóbbu ca Kali parce que amatuma jot bi nekk fii di wax diw def na lii diw def na laa jàppale sa réew moo ko gën te moom ab naafiq la manipulateur la comme Ndeye Khady Ndiaye doomu xaram la comme Adji Sarr c'est la même chose ñooñu ñooyam waaw léegi nag par rapport ak Ndeye Khady Ndiaye ci lay ñëw Ndeye Khady Ndiaye rox su la woo téléphone ne ko Adama de patriote yi jox nañ ko bopp te gis naa ne dañ koy seetaan ci lu bari est-ce que mën nga maa may rapport ak Adama ma waxtaan ak moom ndax aw ma numéro rox su tamit ne ko waaw loolu amul benn problème Ada sama càmmiñ la sama góor la mu dugal ko ci appel bi mu ne ma patriote yi dañ maa sonal lu ne lan may wax te xamul ne Ousmane Sonko déggoo naa ak moom téléphone ba jéggal na ma li ma doon wax yépp ay heure laak jaxasoo boo ëmbee ëmb bu ndaw ak yooyu da ngay nerveux yeeg yooyu ah il faut nga jàppale waan ma yaa ma mën a dimbali ndax patriote yi moom jox nañ la bopp te yow la nu gëm ma ne ko ok dégg naa la te moom dafa am sens sax ma ne ko dégg naa la léegi Ndeye Khady Ndiaye après dinañ jokkoo suuf jëla si ma numéro wax Rox ne ko allo Rox mu ne ma waaw mu ne ko déglu ma bu baax gis nga Ndeye Khady Ndiaye mii gis nga Ndeye Khady Ndiaye bu ko te delluwaat ci Ousmane Sonko di laajal Rox du ma bàyyi ma fenn dafa bëgg a ñëwaat ci Ousmane Sonko ba jaxasoog patriote yi léegi bu jaxasoog patriote yi mën a amaat neneen ci patriote yi yóbbul ko waa ñee xaalis lay topp te boo gisee ni muy waxee xam ne xaalis génn na nan Dakar ndeyam maa ko wax Rox ma door ci taabal ji ne ko génneel 4 millions léegi ma jubale teg kii ma jubale la ak patriote yi 4 millions ci taabal ji léegi sa waay fii da ngay muus ñoom xaalisu gouvernement bi lan yor di du seen xaalis bu ñu liggéey kun ci jox lekkal képp ku nu jox ci xaalisu patriote yi
ci kii gouvernement bi lekkal ndeyam xam nga lan moo am solo bu la kenn xeeb bu kenn yàq sa crédibilité da ngay lekk ba pare na pat nekkaat ci sa combat nekk fi nga nekkoon bu la kenn dugal bu la kenn manipuler man lekk naa xaalisu Ndeye Khady Ndiaye te waxuma ci moom lii maa ngi leen koy doog a wax faale wu ma ko ni ko Ousmane classé laa ko classé ndax xam naa ne doomu xaraam la manipulateur la yi muy def maa ko ci jiitu ma ne Rox nan kat ndeyam Rox ne ma non waaw merci beaucoup Rox ne ma Rox nag ak a gore barki Serigne Babacar Si xam ngeen lan la ma Rox wax Adama loolu mënuma ko merci beaucoup anenum loolu yow yaa ko mën Adama mënuma yooyu ma ne ko mënoo yooyu man moom damay jël paas ba pare du ma def sarab ndeyam ma ne ko léegi xoolal mënul 4 millions na la jox benn 2 millions mu ne non non Ndeye Khady Ndiaye woo ma ne ma non man instant bi ada waa ji mooy Ousmane Sonko dinaa tegal audio bi de waajee Ousmane Sonko damaa war a jox xaalis bu bëri mais mënuñu koo jaaree ci kii est-ce que du ngeen jël 650 000 rek ma ne ko dugalal xaalis baa ngi nii de maa ko lekk preuve kay maa ci teg tànk laa yéen xanaa xamu leen Adamo yéen patriote yi nee naa leen bu leen guerre ci combat dee leen may seetaan bu laalatee Ousmane Sonko bu kenn wax bàyyi leen may wax xaalis baa ngi nii mën la ko dugalal min ko dugal dat beeg yëpp a ngi fi da ngeen ko gis alors Ndeye Khady Ndiaye fu mu nekkati fii Ndeye Khady Ndiaye man may nitu preuve mi ngi nii lire leen 645 000 frais de 5 000 moo ci génn mi ngi ko dugal le 6 luliyo heure baa ngi nii 18h32 xanaa du man may nit toog leen rek da ngeen dégg lu ngeen mës a dégg nee naa leen man yéen xanaa yéen wóoluwu leen ma yéen toog leen rek toog leen ngeen déglu ma rek live niveau fii la mi ngi ko dugal le 6 luliyo Ndeye Khady Ndiaye numéro ma ngi noonu 645 000 5 000 de frais moo ci des ma ñëw léegi xaaral ma jël sama kii bi léegi ba mu ko dugalee ba pare ma woo Rox ne ko dugal na de Rox ne ma dan la di def ma ne ko tee ngaa jël 300 000 yi jox ma li ci des Rox ne ma déedéet barke alxuraan karim li muy wax ni naan jël na xaalis yéen lay kokkali pour li ngeen koy wax laalul dara mu ne ma garder ko rek ndax man duma live duma wax ci moom yaa ëpp li ngay wax ci moom gardel xaalis bi maanaam moom 300 000 la ma may ne na Rox li jël ci des Rox bàyyee ma xaalis bi yëpp man Adama Boss Boy Negri maa lekk 646 000 yu Ndeye Khady Ndiaye yëpp te defuma li Ndeye Khady Ndiaye bëgg ndax xam naa ne manipulateur la duulkat la léegi dañuy déglu audio Ndeye Khady Ndiaye li mu wax ne moom lañ ko war a wax laa waroon a wax man damaa ñàkkee fayda noonu nanu déglu léppay leer fii déglu leen ma rek man sama dara du dem may ma ñëw rek Ndeye Khady Ndiaye waaw boo ma woowee naa la expliqué am na yoo xam ne ma wax la ngeen wax ko bu ngeen di wax ngeen boole waale ko ci pour ñu xam luy dëgg. dégg ngeen mel na ñun ay bébé la fii dafa am dëgg lu dul ay duul ak manipuler ni ngay manipuler noonu lan la manipuler daqaar sa ndey lekk sa xaalis te deful la tuunu ndeyam man Ousmane Sonko gi duma ci jóge ni ngay manipuler nit ñi noonu laa manipuler sa lëfal ndey li lay jomay di fay Mansour Faye di la ko jox ak Aziz Faye ma daqaar ndeyam ndax xaalisu gouvernement bi la te defuma li nga bëgg kooku kay man maa ko def man j'assume man bokkuma ak ñi naan waaw moom nee na da la envoyé si elle a envoyé l'argent moi-même maa katt ndeyu xaalis bi ndax xaalisu gouvernement bi la moomuñu ko dañ koy sàcc di ko jox ay nit pour leen di jàppale man bokkuma ci ñooñu man damay lekk ba pare ànd ak Ousmane Sonko man damay lekk xaalis bi ba pare ànd ak Sonko virgule du ko sensé xaalis bi ci man ci bëgg gu ma bëgg Ousmane Sonko du ci sensé nan déglu appel bi. boo xam ne mu ngi biir Pastef tey jii su ko neexoon tey Pastef duma benn patriote bi taf Ndeye Khady Ndiaye. dégg nga li wax ne moom laay wax man ñàkk naa fayda man bay taxaw naan bëggatuma benn patriote buy taf Ndeye Khady Ndiaye te nga nekk ko doxaan ndeyam nekk ko ubbi la fal ndeyam nekk intérêt nekk jaam Ndeye Khady Ndiaye muy taxawoon devant le juge yëkkati alxuraanu karim ne Ousmane Sonko laalewul taqewul Ndeye Khady Ndiaye mi taxawoon démb na patriote la jënd carte de membre taxaw tey di tuumaal Ousmane Sonko di dal ci kawam ndax xaalis buñ koy fay patriote yi ba nu jàppee Sonko ba tey bàyyiwul man yow doomu caga bi di nga taxaw ma taxaw naan ku laalati Ndeye Khady Ndiaye man doxaan sa ndey yow loolu boo ma fayoon xaalis da dinaa ko wax sax war a gàgg du ma ko wax insisté na ba sonn
ma bàyyi ko ci biir man may bandi man Géejawaay laa màggee ñoom ne laa dëkk nag de mais Dakar dama faa def lu ne man mënoo maa teg dil na déglu. ma benn patriote bi taf Ndeye Khady Ndiaye da wax si moom parce que benn kilifa bu mag bu ne si biir patriote bi woo na ma téléphone nee na ma bis ni ki tey jox naa la lépp loo xam ne li gaa kii Ndeye Khady la pour luñ koy waxee sax pour nga protéger Ndeye Khady parce que boo tëbee tëb rek te waxoo loolu ñoom mën nañoo jàpp ne man maa la woo téléphone. comprendre nga. léegi yow boo waxee loolu xam nga kilifa yi nekk Pastef bëri na kenn du xam kan la. waaw dëgg la. ña fa nekk ba tuddoo tur da ngay wax carrément ne bis ni ki tey bëgguma benn patriote bu tafati Ndeye Khady Ndiaye. parce que am na benn. Ndeye Khady Ndiaye moo neex dinaa continuer de yow patriote yi gën sa ndey ñoo ma la gënal ndax chaque jour mu ma dee live ñi ngi fii te bëgg nañ Ousmane Sonko mosunoo changé virgule yow di nga tax ma taf la fii naan patriote yi bëgguma ko yow loolu yow boo tëddoon bëgg di ñu wax la soxor ko bañ a gëm yow yaa katt sa ndey dëgg-dëgg naan bëgguma ñu xam ne maa la woo téléphone sa dëjjaw ndey audio yi laay katt ndeyam fii ak ba nga naan Ousmane Sonko dara war a jox xaalis nan yem ci lii lépp naa Dakar ndeyam fii ba ngeen xam ne ay manipulateur ngeen. woo na ma téléphone ne ma ku tafati Ndeye Khady Ndiaye wala ku waxate ci Ndeye Khady Ndiaye dara. yow Adama jox naa la ko bis ni ki tey bu maytuma benn patriote buy téye Ndeye Khady parce que ba muy dem projet moo demoon projet ëmb doomam 8 mois de grossesse 2021 bu ne woon déet dëkk bi jaxasoo yooyu yëpp damaa bëgg nga wax ko. baax na mu la dara bëgguma si fii. non. Ndeye Khady bandi bi nga ñëw bëgguma ci feeñ kay feeñoo ci de ba tey feeñoo man rek maay feeñ wala dara metti Ndeye Khady ba tey feeñoo Adama rek mooy feeñ nii feeñoo goo de man rek maay feeñ damay continuer audio yi maa ngi ñëw dama bëgg a tontu tuuti rek feeñoo de man rek maay feeñ man rek maay wax yow feeñoo da ngay jaar bastardo doomu xaraam man nga fiy fekk. woo na ma téléphone ne ma ku tafati Ndeye Khady Ndiaye wala ku waxate ci Ndeye Khady Ndiaye dara. yow Adama jox naa la ko bis ni ki tey bu maytuma benn patriote buy téye Ndeye Khady parce que ba muy dem projet moo demoon projet ëmb doomam 8 mois de grossesse 2021 bu ne woon déet dëkk bi jaxasoo yooyu yëpp damaa bëgg nga wax ko. baax na mu la dara bëgguma si feeñ. non doo ci feeñ. patriote yi dañoo rëy xel te man instant bii nii. merci beaucoup yow yaa tax ma def ko parce que lu mu boni man maa la mag foofu mi jox naa la rek. waaw carte de membre. nee na man maa tax mu def lan. dëkk bi jaxasoo yooyu yëpp damaa bëgg nga wax ko. baax na mu la dara bëgguma si feeñ. non doo ci feeñ. patriote yi dañoo rëy xel te man instant bii nii man. yow yaa tax ma def ko parce que lu mu boni man maa la mag foofu mi jox naa la rek. waaw kii man sax maa ko manipulé ndax man maa ne ko da ngay jënd carte de membre dugal ko sa compte patriote gi gis ko kontaan mu def li ma wax dem jënd carte de membre taxaw mel ne golo gu jógee Éthiopie photo wa carte de membre bi naan je suis Pastef man mii maa ko def loo magum jëmmu la mais maa ko jaay xel ba pare jàppale wu ma ko lekk xaalisam teg ci man la doon manipuler ma manipuler ko. membre baax na. waaw jënd naa carte membre vidéo bi mi ngi ak man. ok jënd ma ko. waaw parce que da nga naan kooku sax moo ma ko envoyé nangam daan envoyé vidéo bi. baax na amul problème. mais li ma la wax nii bàyyi si xel bu baax. ok mu ngóob nag am na loo xam ne fàtte naa nga ne nag amul benn patriote bu góor boo xam ne taxaw nga wax Ndeye Khady Ndiaye lu ñaaw yéen jigéen ñi nga xam ne yéenay jàpp Ndeye Khady di ko taf place ngeen bëggoon a toog te mun leen faa toog. ok na ngeen arrêté di jàpp Ndeye Khady taf moo gën seen ndey gën seen baay luñ ko proposé ku si proposé woon sa yaay nga jaay sa bopp. jeex na. tey la neex na ngeen bëgg koo seet si parce que moom mooy patriote bu mag bi. 2021 moom moo taxawul dëggal bopp moo wax mu naa bëgg naa nga wax parce que xam naa fa yow xam nga. non xam naa li moo wax loolu moom jëlu ko. gis ngeen de Adama dafa muus da ngay ñëw wax ko say wax ba bàyyi mu enregistré la teg di xaar bis bu rafet man Ndeye Khady Ndiaye ñàkk ndeyu fayga bu ma lay tegee fii naan patriote bu laalati Ndeye Khady Ndiaye ma nangam taan sa ndey ñàkk naa ndeyu fayda jigéen ñii di xeexal nii duñu ay caga comme yow di xeexal Ousmane Sonko ba toll fii ma naan caga yi nekk Pastef nanu bàyyi kii yow rek yaa fi caga kese yow rek yaa fi nekk doomu xaraam warkat ko toj sa cott ndey man loolu boo ne woon danaa ko def sax nit ñi dañ may bàyyi loolu yàq sa crédibilité la fa nga nekkoon sax nit ñi dootuñu la fa tegati patriote gi ngay woote sax doon dëgg yow ku la jàppale yow du patriote moo tax ma katt sa ndey lekk sa xaalis ba pare jàppale wu ma la gisu leen mukk ma laay ci moom waxuma ci moom sarab ndeyam Jomay Faye kii koy fay Aziza koy fay ak Mansour Faye naa leen wax benn affaire nag lii xew ci dossier bi yëpp ñaari nit ñoo nekk ci ginnaaw muy Aziz Faye rakku Jomay ak Mansour Faye ñii ñoo gérer lii lépp lii di xew lii lépp ñooma ñooy génnee milliards yi ñooy fay ñoo jël plus de 2 milliards dig ko ki nga xam ne mooy Ndeye Khady Ndiaye pour mu changer version ñaari nit ñoo nekk ci ginnaaw waaw Aziz Faye ak Mansour Faye man coalition Jomay bi nekk Paris
contacté nan ma ne leen seen lëfal nday yow a coalition Diomaye ak kiiraay man maa ngi ci Ousmane Sonko nit mënatumaa jëndati pour may wax ci lu ñaaw intérêt Sénégal rek fu réew mi nekk fa laa ne fu jeunesse bi nekk fa laa nekk fu nit ñi nekk foofa laa ko woote intérêt Sénégal léegi moo ma ñor intérêt personnel moom bàyyi naa ko ci gouvernement bi léegi intérêt Sénégal te intérêt Sénégal mooy Pastef intérêt Sénégal mooy Ousmane Sonko intérêt Sénégal mooy pro rek pro daal bu nekkee président réew mi sensé te nag naa leen wax benn affaire de xam nga tax ñuy def lii nee na ñoom bu ñu demee élection ak Ousmane Sonko dañuy ñàkk ñoom loolu leer na leen ñu ne nañ jóg nag takku nii pour yàq deram Diomaye ñaari baat naa la ko wax séeréer refo yow moom duma wax ak yow ndax doyoo ñu galax di ko bu ñu la doxatee siin lu mu guddi dina la fekk Casamance ñaari baat laa lay wax nag Diomaye pour nga dégg ko gis nga caga yi ngeen di fay di leen yónnee mënuñoo sensé virgule ci bëgg gi nu bëgg Ousmane Sonko mënuñoo sensé virgule que Ousmane Sonko du teree dem président ñaari baat laa la wax dafa goo dara de génnee goo xaalis de Macky Sall li mu génnee waa APR ci xaalis ba ngay dee doo ko génnee taxul ñu gañ a xeex bi li nu def mënoo def xaaj bi boo ko mënoon boo ko defee sax du tax nga gañe def na lu ne ñooñu la gën a dëmb dàq la politique yow ab séeréer bu déggul nga bu tax xam nga luy politique Ousmane Sonko moo ñu tooñ rek moo tax nga doon président li waa kër Macky Sall génnee ca xaalis laa ilaha illallah wap ci xaalis taxul ñu gañe xeex bi du yow yaa koy gañe yaa ci gën a tuuti dama ne la boo defoon lu ko ëpp sax mënoo gañe procès bi wala ma nekk fii di wax tamit naan ay Ndeye Khady Ndiaye ku ko laal noonu ci ay 600 000 non loolu duma ko laal ci la ma yónnee audio ne ma waa ji da ko war a jox xaalis nag déglu man waa ji war na ma jox 45 millions. 45 millions waa ji nag mooy Ousmane Sonko moom du tudd tur waa ji war na koo jox 45 millions waaw kay léegi nan déglu te day man waa ji war na ma jox 45 millions mais xam nga mënuma ko dugal compte fi ma nekk nii dafa am ku mu koy yóbbante dafa am kuy ñëw fii moom lay jox xaalis bi mu indi ko. dafa am ku ma ko waxoon ne mu joxal ma ko kooku mu ne wóolul kooku keneen la koy jox kooku ñëw ba fu ma nekk mu indil ma xaalis bi mais à mais est-ce que du ngeen jëlaale xaalis bii nii fii ba ginnaaw suba sax mën naa am bagage bu dem. ma ne ko déedéet. papa comme que ay doomu xaraam ngeen kay ñuy jël gouvernement bi di leen jox xaalis bi génnee na xaalis bi teg ko ci table jox doomu xaraam yi ñu lekk te noppi man de projet bi moom barki Serigne Babacar Sy Ndeye Khady Ndiaye bu ma joxoon 10 millions wala 15 millions ma lekk ko ndax xam naa ne Ndeye Khady Ndiaye liggéeyu ko xaalisu gouvernement bi leen jël di ci fay ay nit pour ñu yàq der Ousmane Sonko di ci fay ay nit pour ñuy saaga Ousmane Sonko di ci fay ay nit pour ñu fay Ousmane Sonko taal seen bopp ñoom man ku ñëw ci man ma kat ndeyu xaalis bi te du ma saaga Ousmane Sonko patriote laay doon patriote à vie jàppale Ousmane Sonko ba ni muy duggee ci palais bi virgule du ko saas ci man te ku ko indi ma lekk xaalis bi ñoom xam nañ loolu waaw parce que moomuñu xaalis bi xaalisu gouvernement bi la dama ne xaalisu gouvernement bi moom la ñuy nekk di pasaree di ko yàqate ci biir réew mi di ko jox ay nit pour ñuy saaga Ousmane Sonko di ko wax lu ñaaw loolu moo fi katt ndayam jeex déggoo leen ma de tant que maa ngi dund fii président Ousmane Sonko jàmm lay am barki Serigne Babacar Sy ku ko noro suruxal yow yaay surux yéen nag waa APR yéen dinaa leen wax ñaari baat te bëriwul gis ngeen ñi ma lim nii ne ñoo ma daan jox xaalis ak ñoo ma daan fay pour may wax Ousmane Sonko lu ñaaw j'ai des preuves man damaa yor ay preuves ci Farba Ngom yor ko ci Doro Gueye yor ko ci Abdoulaye Ndiaye Ngalgu man de Adama man maay wax en live ñi ngi ma seetaan yor ko ci Amadou Ba yor ko ci Yirim Seck ku ci génn ne na ma defoon Yirim gis nga ko ba mu génnee di weddi ma doxaan ndeyam ku ko ci def ci ñoom ma ubbi sa lëfal ndey maa ngi jéggalu ci saaga yi mayetuma virgule léegi ku mën a doon ngay wax ci Sonko lu ñaaw wala di jël sa xaalis di ko jox ay caga pour ñuy saaga Ousmane Sonko wala di manipuler Sénégalais yi ku ko fi defati mën nga amal affaire amoo benn patriote yi nee naa leen combat yi dee leen ci génn dee leen ma bàyyi combat yi man Adama Boss Dey Maigri yéen maa mën a guerre xool leen lu may seetaan ci doomu Adama man maa mën ci live maa dàq wax ñëpp te xoolal lu may wax day leer man du ma inventé lépp lu may wax rek am na fu ma ko teg du ma inventé li ma nit ki wax rek laay wax fi ma nit ki yem loo rek fa laa yem man du ma ay Kaliphone Sall de
man du may Kaliphone mi nga xamante si nii day ñëw nga wax ko lii mu ñëw Marème Faye gis naa ko mu dem changé version ba mu yàgg taxawaat continué waat Kaliphone da ngaa war a rus. waaw Alaaji Moussa fas gi de day loo xam ne xam naa ni ñu ëpp ci nit ñi xamee nañ ma ko muy loo xam ne ñu ngi ko doon woon sunu maam sëñ Sidi Muxtaar juróom-ñaareelu xalifa sëñ Tuubaa di fas goo xam ne day dox ci wàllu néew kàttan nag day loo xam ne jàngoro ju yaatu la te yaakaar naa ni bëri na ñoo xam ne ñu ngi koy sooxaale waaye giñ naa ci yàlla képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan waxtu woo takkee fas gi da nga tàqalikook néew kàttan ca sansa fas gi nag ñaareel ba nit ki daf moo xam awraam dafay dellu moo xam buy sëy dafay gaaw di yegg moo xam ñaareel ba day toog xelam du nekk ci soxnaam waxtu ko takkee masalan sax dañ ne fas gi waxtu ko takkee nit ki bu yoroon 4 soxna kenn ku ne maam mun ngaa joteeg moom te daray na néew kàttan du nekk ci yow ndax fas xam nga fas dafa yéeme ndax man la biirun baaroon sosas xit mujj boo xam ca na fa xeeti baat yooyu baati jat la te jat ku ko wax rek da nga koy maam ci nono képp nga ko mën a amee ñu ngi ko doonnoo sunu maam sëñ Sidi Muxtaar juróom-ñaareelu xalifa sëñ Tuubaa ñu ngi ko doonnoon ca Mbàkke Kajoor fekk amoon genn góor gu ñëwoon doon ko tawatuk néew kàttan sëñ bi fa boog fas jox ko fas googu nag moo fas gi moo xaatim bi ñooy ànd xaatim bi duñ ko bëgg di fësal waaye nit ki waxtu wu ko jëfandikoo rek di nga tàqalikook néew kàttan masalan booy sëy ak sa soxna da nga sëy lu faw xa sa njort takk léegi gis léegi ñaareel ba sax dañ naan nit ki bu ko takkee dana am kàttan goo xam ne ñaareel ba dana soxna sa dana yegg te moom ku góor ko sax du yegg waaye dañuy sartante nit ki tekk ko ngir mën a yegg moom toog ci gën rek mooy li koy toj fasu néew kàttan ki